waaw comme ni ma la ko waxee nee naa la lépp li neex ci grand théâtre coulisses yi ruqaat yi man maa fay dugg man Asta xale cap sa caca daal leen koy génneel ma ne di jàkkaarloo ki nga xam ne nee naa la kii icône la ci li nga xam moom la ñuy def kii tey bu xale yëpp daal di fexee dugg ci métier animation yàlla ak moom a tax kenn dootu ko présenté ci Sénégal muy Boubacar Diallo alias DJ Boubs Boubs nuyu naa la. maa ngi lay fay nga ne xale naka. xale cap sa caca sàndeeku fi laal def lu ko neex rek. cap sa caca filaale sànneeku def lu la neex mosuma dégg loolu non mais temps yi gars yi ngeen génnee ëpp na même wuy ma yi ngeen génnee ëpp na de ah cap sa caca. waaw maa ngi ne xale bu am benn baakaar mot ay moromam nengañ ay maasam ci àddina mais bu su tey la moo waral. yaa ngi àjjana. damaa yëg xool sama kay devoir mooy am 10 sur 10. ah ñun ñu am 20 sur 20 ñool daax jàng ñun ñu am 20 sur 20 waaw. tey ngeen di assister tey premier événement Sidy Diop maanaam d'une grande maanaam envergure. tey boo doon jàngat musique Sidy Diop. waaw mais xuus jàll rek kenn jàllewu ko te fii moom boo gëmee sa bopp rek ci loo mën a ne xuus jàll kenn jàllewu la waaw fii ci loo mën a ne Balla Gaye xuus jàll kenn jàllewu ko Boy Niang xuus jàll kenn jàllewu ko ah xale sa càpp sa caca xuus jàll kenn jàllewu ko ah fii moom. tu vois il a osé d'accord ba pare dafa ramper aussi xam nga nag gars yi gisuñu ko bu muy aawu Salam Diallo xam nga gars yi gisuñu ko ah bu muy aawu Thiat Seck gars yi gisuñu ko bu muy way Mbapat xam nga gars yi gisuñu ko bu muy way Simb gars yi gisuñu ko xam nga fii ku nekk yaa ngi job sa job mais gars yi dañuy jékki dañoo defe ne da ngay jege fële rek tëll déedéet gars yi dañu ramper ba yegg kon bu ku yegg nag gars yi nañ la ñaanal rek nga dem. na bàyyi gën ko gars yi bàyyi mu dem bu ñu ko jéem a tegal ay. mais comme yow est-ce que yow ni nga koy waxee saa su nekk nga ni banlieue bi ñu ngi si kaw nga xam ne ñooy gars yi dañoo war a bàyyi xel waa banlieue tey Sidy nekk li nga xam ne mooy doom banlieue daal di ñëw woote fi nga xam mooy grand théâtre comme ni ma koy waxee comme li nga lim léegi ci Sidy dafa bëri waaye nee naa la Sidy mooy xale boo xam dafa judd rek dox tubaarkaala macha allah tey jii Sidy boo ko doon conseillé la nga koy conseillé ci li nga xam mooy avenir am. bu mu bàyyi ay xaritam na jàpp ay xaritam na jàpp ñu mu doon àndal ah jéem a professionnaliser affaire yi di ndokkale Matar ci bés bi di ko féliciter Matar kaay nii parce que nag am rak muy def lii nga jóge Italie ñëw gunge ko def ak moom tournée sénégalaise indi ko Grand Théâtre kenn du moom kii la ñu war a ndokkale kii la ñu war a féliciter yàlla na si yàlla def ndam dolli sutura et puis ngeen dem ci Gris Bordeaux ak ci Balla Gaye ñu joxal leen sengoor yi ngeen jox booy bi jox leen sengoor yi de parce que réew mi moom mooy loolu dañ lay tegal ay ndëgg sërëx léegi nga dëgg ci ay nen bi ma duggee xaw ma dara moom laa dem seeti moom wax nii ngay def nii ngay def nii ngay def te bi ma si jaaree réeru ma merci beaucoup. Matar yow tey en tant que promoteur nga daal di organiser ki nga xam ne mooy Sidy Diop xale boo xam ne kenn mësu koo ñemee tëgg Grand Théâtre nga osé amagul sax album bee ngi doog a génn le 3 passé nga daal di koy tëgg Grand Théâtre te man Asta tey ba ma taxawee si bit sama yaram dafa daw ndax tubaarkàlla xale yi takku nañ ni naanaa tey sa yaram nu mu def. mais écoute Sidy Diop xam nga du man maa koy présenté Sénégalais yi. tout le monde a fait le même constat parce que Sidy Diop dafa wane boppam ci musique sénégalaise donc le promouvoir c'est promouvoir en général la musique sénégalaise moo tax ma ñeme ci def sama xaalis te rëccuwu ma ko tey c'est pas la première fois qu'on joue man ak moom dem nañ dans les régions ça a toujours été pareil donc à Dakar la fermeture je crois qu'on va faire le paquet inchallah je vous en prie merci beaucoup. mais DJ Boubs yow tey ñëpp gis nañu xale yëpp nga daw dugg ci milieu bi tey lan nga ñuy conseil ñi nga xam ñooy jeunes yi man ak sama morom bi taxaw ak képp nga xam rek moo nekk ci milieu bi. jàpp leen seen i yaay jàpp seen i papa jàpp seen i mbokk liggéey seen liggéey ngeen bu guddee bu ngeen liggéey ba wàcc ngeen tëdd nelaw balaa leen gars yi dugal ci oto jaamu yàlla balaa leen gars yi dugal ci oto yi leen yóbbu point.